أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بسم الله barke borom Touba barke bisu safar alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana al-huda abada alhamdulillahi ala kitab ma'a shafi'i al-muzib al-hata sayidna muhammadin xayri wara man qaadlu xidmatuhu wa suwara assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq tey di leen baal tey ñaan suñu borom boole ñu baal di jiite ci nuyu yeeg ziyaara yi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba ay yéeneem ci liggéeyal maam Sëriñ Tuubaa mu àggale ko di ko ñaanal jullit yëpp waaye di ko ñaanal taalibe bi yëpp di ziyaare bu baax a baax mboolem ñi nga xam ñoo ngi teewlu ci jamono ji ci chaîne YouTube Kenn Ahmadou ak chaîne YouTube Nourou Khadim TV ak mboolem koo xam ni mi ngi ñuy teewlu ak fu ñu mën a teewlu ñu ngi koy ziar bu baax te di ko jaajëfal bu baax tey amaan mbégte bu baax ci ñëwaat ak yéen ci yan yoo xam baaxoon nañu ko am ak yéen ci jamono ji mosaa toll fii muy biñ màggalee ba ca ëllëg sa ngir waxtaane lenn ci njëriñu màggal waaye fàttali leen te lenn li waral leen sëriñ bi woote màggal gi ngir jullit ñëpp mën cee jaajoo baax gën a xamaat baax a baax lan mooy màggal. mu mel dañoo génn ci bis boo xam ne bis bu màgg la bis bu rëy muy bisub lislaam muy bisum ndam muy bis boo xam ni ci la Cheikh Ahmadul Khadim génne woon ngir dimbali jaam ñi génne woon ngir muccal ñu génne woon ngir fexe ba jaam ñëpp am jàmm muy bis boo xam ni mën nañ ni moo waral sëriñ bi ñëw jamono ndax moom moo wax ni lawlaa naful wara ma bittu fi dunya laylatan waxida bu lu woon ak bëgg a jëriñ mbindee fi lu ma jaral fanaan ci àdduna benn guddi gisuma ko man Sëriñ Tuubaa kon bëgg a jariñ bindeef yooyu bëgg leen a dimbali moo waral moom mu ñëw moom Cheikh Ahmadul Khadim moo tax ak ñëwam dafa ñëw ngir dimbalee waaye ñëwul moom ngir nekkul jaam comme ñun ndax ajaabani rahmaanu qabla xalq sabiina alf sanatin mu xaq yàlla nangul na ma samay ñaan wuyul na ma samay woote juróom-ñaar fukki junni at la njëkk mu bind aadama moom Sëriñ Tuubaa waxaan ni saadati qabla wujudil xalq sabataha wa kuntali bi talq saadati ne sama texe man Sëriñ Tuubaa la njëkk yàlla amal aadama la ba pare yàlla tex saxal sama texe man sëriñ bi teg ca mu boyal ma fu ma neex dem fu ma neex fu ma demee maa yilif lépp kon sëriñ bi kon bu ñëwee ñëw ngir dimbali ñu képp ko indi waaye ñëwul woon ngir nekkandoo ak ay jaam ci ñun nga xam ne bi mu ñëw moom sëriñ bi fekk na tubaab bi daaneel diine nasaxal diine nasaxal lislaam ñi fi nekkan daan woote yëpp kenn ku nekk tubaab bi am na fu mu jaar ak yow moo xam ngay kilifa diine moo xamit ngay buur moo xamit ngay keneen tubaab bi aman arme boo xam moom lañ tuddee ñii da leen di rey ñii mu leen di génne ñii mu leen di xupp ñu mën cee lim ñu bëree bëri ñoo xam ni noonu la tubaab bi jaare ak ñoom ci ñoo xam ne sax dëkkuñ ci Sénégal kese waaye ci Afrique de l'Ouest ñoom ñëpp kenn ku nekk fi nga dëkkan ba tubaab bi jëflante ak yow ba génne la ci la nga nekkoon wala mu ray la wala mu fexe ba yow nga bàyyi la nga doon woote yow nit ki xam ni loolu moo waral nag bi gaa yi jaaxlee tubaab bi jàpp ni ñim doon rey wala ñim doon génne wala ñu taxan ñim doon génne wala ñim doon def gaaña moom may def Sëriñ Tuubaa tax mu soobu ak sëriñ bi ngir fas yéene jaxasoo ak moom nga xam ne jaxasoo ak sëriñ bi bu tubaab bi moo jural tubaab bi defet bu rëy boobu mu am ndax bi sëriñ bi ñëwee ba taxaw war a wuy ji wooteem boobu nga xam ni tubaab bi woo na ko ay convocation yu bëree bëri yoo xam ne bëgg na sëriñ bi wuy su ko waaye sëriñ moom fi mu nekk wala li muy jëfe fu mu toll rek mooy bu amee ndigalal boroomam dem waaye bu ko amul du dem waaye nag woote yàgg na sëriñ bi demul bi mu demee nag ba am ndigalal wuy ji borom daal suñu borom jox ko ndigal war naa wuy ji ci bis boobu nag moo daje ak bis bii mu ñuy wax di si safar xam ne la ko jiitu sax sëriñ bi dafa bàyyi ay dëkkam ñëw sanc Mbàkke Baari Jolof loolu Sëriñ Tuubaa rek la nga ko mës a dégg yàkkamtee jël ay natt tax nga bàyyi sa dëkk ñëw ngir fas yéene daje ak tubaab bi ndax sëriñ bi génn na Touba ñëw sanc Mbàkke Baari Jolof comme ni ko sëriñ bi sax nettalee am fa juróomi weer ba mu doon xaar ay nit la doon xaar ba mu jullee nag ci fajaru samedi googu ci sa fajar gaaw googu dajee fukki fan ak juróom-ñett ci weer safar ci la ko suñu borom xamal ni ko am nga ndigalal wuy ji borom Ndar ci la Cheikh Ahmadul Khadim gàddaaye ngir fas yéene wuy ji borom Ndar nga xam ni ndigal loolu ci sëriñ Tuubaa la ko mos a gis yàlla jaral la ngay tukki bu toll tukki juróom-ñetti at ta waajoo ko ci Sëriñ Tuubaa lañ ko mas a gis ndax julli def ba noppi rek su borom ni ko am nga ndigalal wuy ji borom Ndar
fekk yónni woon na maam Thierno ngir mu demoon tontu ci borom Ndar yóbboon lettre ba bi maam Thierno ñëwee ci la sëriñ ni ko sama borom araamal na ci man may duggaat ci kër gi daal di waaxu ne fas yéene dem wuy borom Ndar ci samedi googu muy xarajtu yawma sabti saamin achar li xidmatil muxtaari fi chahri safar muy génn naa sama dëkk fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ngir liggéey li Mustafa sallallahu alayhi wa sallam génne foofa départ ci fajar googu fas yéene wuy ji borom Ndar dajeeg tubaab bi fu ñuy wax jeewal fekk na ka yor Louga di buur ba fa nekk wala di ka fa nekkal tubaab bi joxoon na ndigal ay policiers wala ay sécurité ngir ñu dem daje jëli sëriñ bi ñu leen fu ngeen ko fekk lu ngeen ko fekk muy def na ngeen fexe ba mu ñëw fekk sëriñ bi tamit am na ndigalal wuy ji boroomam kon waa Louga danay ñëw ñi nga xam ñoo bàyyi ko foofu ci armée bi nga ñëw jël sëriñ bi Mbàkke Baari sëriñ bi jógee Mbàkke Baari wala dem Ndar kon lu mënti xew dañuy daje waaye ba ñu daje nag ñu daje fu ñuy wax tund jeewal muy sëriñ foofu la dajee ak ñoom jeewal ndax sëriñ Saaka noonu la ko nekk lool nee na bisu keroog la daam rañaanee baari fajari gaaw ba maal la braari dajeeg tubaab bi daal di yenn jeewal fanaan fa mbooti rëy na du ko siiwal nee na keroog la sëriñ tubaab dajeeg ak tubaab bi foofu ñuy wax jeewal ci samedi jooju daal di fay yenn nag ndax bi mu demee tubaab bi daf ko ni woon amoo ndigalal yenn ndax suñ njiit def ñu ni lu ngeen ko fekk muy def na ngeen ko indi lu ngeen ko fekk muy def sëriñ nag bu ñëwee waxtu julli jot na mun leen fi laa fas yéene jullee waxtu tisbaar moom sëriñ bi jullee fa waxtu tisbaar suñu borom a jox ko ndigalal mu jullee fa tàkkusaan sëriñ bi keroog fa la jullee tàkkusaan fa la jullee timis fa la jullee gee fa la fanaan ba fajar nag moom doog a jël ay bagages ngir fas yéene wóyal ab doxam moom sëriñ bi nga xam dafa mujjën sax di wax tubaab yi naan leen wax si leen tubaab yi ñoom topp ci ginnaawam di ñëw ndax mënuñoo def sëriñ bi ndax la ko waral mooy la mu yéegoon muy ngelamu boobu mu yéegoon Seydina Jibril moo jàppan ca laab ji moo ko doon wommet noonu la ko sëñ bi saaka nag la jësaal chapeau noonu moo ko doon wommet moo tax doxinu fas ba mënut a bokk doxinu fasu tubaab bi ñoom ñu mujj naan ko xaar ñi mu sëriñ bi naan leen ku ndigg kilifaam yónni muy yeexantu ba kañ ko yónni mu leen di jiitu tubaab bi ko dafa topp ci ginnaaw sëriñ ba keroog ñuy àgg foofu ñuy wax Ndar xam ne ci diggante boobu rek diggante yu yéem la muy jeewal googu nga xam ne bu fa sëriñ Tuubaa yeman képp mën naa ñibbisiwaat Tuubaa ak Daaru Salaam te ba àdduna tukki du am moroom ndax foofu ku fa dajee woon ak tubaab bi ku sëriñ Tuubaa doo julli ndax ku taxaw ñu tiim laak bari bi sori ak la ci aju yëpp ne la benn ndigal lan am mooy nga jël say bagage ñëw ñu dem boo demul nag loola fekk yaate sa bopp sëriñ Tuubaa jàpp fa julli fa foofu ci jeewal dajewaat faak foofu ci jeewal ku ñuy wax Iblis nga xam ne Iblis mu bon moom nga xam ne ku mu mës a songool daan na la ku sëriñ Tuubaa ku mu mës a liwaatul daan na la ku sëriñ Tuubaa moom Iblis nga xam ne sëriñ Tuubaa nee na ayasaminillahu anda jeewal Iblis isna day taxu bi yaawal yi nee na yàlla naagaloo na foofu ci jeewal ku ñuy wax Iblis kañ dama ko woowee ci turam boo ñu wax yaawal yi waaye naajee tuxu bi yaa nasir yaawal yi ka fay tani Iblis anda jeewal nee na bi ma ko woowee si borom nangul na ma wuyul na ma sama ñaan ci tund woowu jeewal ba ma fegal ko wax Iblis ca jeewal kon jeewal taxawaay boo xam sëriñ Tuubaa daf caa daane tubaab bi daan fa Iblis wàcce faak tubaab bi wàcce faak Iblis nga xam ne kon bu ko neexoon moom day dëppaat ndax lam na wut am na ko ndax billaahi faaraxtum nasaara jeewal sëriñ Tuubaa nekk tubaab bi juróom-ñetti at wala lu ko ëpp ba pare ni man tàqoo naa ak moom gañee naa leen fi ñuy wax jeewal kon sëriñ bi njëkk daje bi mu dajeeg tubaab bi rek gise bi mu gisee tubaab bi jeewal rek sëriñ bi foofu la daanee jeewal foofu la daane tubaab bi ci jeewal sëriñ bi kon jeewal la dajeeg tubaab bi daane ko jeewal jeewal la dajeeg tubaab bi daane ko jeewal moom sëriñ bi kon billaahi faaraxtum nasaara jeewal la sëriñ Tuubaa wax foofu teewul nag mu wéyani ab doxam moom sëriñ bi teewul mu wéyani ab doxam jaar jeewal gañe fa tubaab bi fas yéene wéyal ab doxam ci dëkk yi jaar ba kanam mi àgg nga mën caa lim Louga mën caa lim Kokki bi ñu fa jaaree ngir ziyaare ji armée yooyu muy ziyaare jaar Louga yendu fa ba keroog mi àgg Ndar nag ci bisum ñaar fukkeelu fan ci weeru safar mi 20 safar ci waxtu yi tembe ci diggante tàkkusaan ak timis ndax noonu la ko sëriñ Saaka nettalee ba mu sëlmalee la tàbbi gaal gi jëm Ndar di sax ab jant ba weeru Badar nee na keroog àggee Ndar la ko su borom xamal li borom Ndar di Ndar kon sëriñ bi mu déparé yoon yi tracé bi diggante ñetti fan yooyu rek ni mu ko jëlee ay ab temps di ci dox di xool fi mu war a jaar fi mu bëgg a jaar di fi jaar kon loolu mooy wane ni tubaab bi sëriñ bi ko jàpp ndax nooy jàppee nit prisonnier ba pare moom muy xool fi mu bëgg a jaar dafay jaar loolu yarul maanaam tubaab bi ànd ak sëriñ bi xool fi mu bëgg a jaar di fa jaar
sëriñ bi jaare foofu ba àgg fu ñuy wax Ndar ci ñetti fan yooyu di ko wër yendu fii tey mu fanaan fee ba keroog muy àgg foofu ñuy wax Ndar ci bisum ñaar fukkeel fan ci weeru safar ci diggante timis diggante takkusaan ak timis la àgg Ndar. bi nga xamante ni sëriñ bi départ na ci bisu gaaw bi jaar jeewal jaar kokki jaar Louga ba keroog muy àgg Ndar ci ñaar fukkeelu fan ci weeru safar ci bi ñuy waaye julli timis xam nañ ko Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana indee ci Irwaa Nadim sëriñ bi ñëwee ku ne xam na li mu fekkoon tubaab bi di ko def mooy tubaab bi bàkk googu noonu def ak it rëy rëy googu mu doon def mooy di woote woo dañuy wax ilaahiya naan ana mudabbiru umuur nga xam ne sëriñ bu fekkan lislaam loolu képp la ko sëriñ defal mooy ñëw fekk tubaab bi di weddi yàlla di rëy rëy di wóore boppam yàlla mu taxaw weddi ko ni ko da ngay kàcc bu fekkan loolu képp la defal lislaam sax moom sëriñ Tuubaa amul morom da ko waral mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni afdalul jihaadi kalimatul xaq inda sultaani jaahil jihaad bi gën a màgg mooy ku wax dëgg buur bu bew te ku ne xam na ni tubaab bi keroog daf doon bàkku naan ana mudabbiru umuur ana mudabbiru umuur naan maay yàlla maa yor mbir yi bi sëriñ bi ñëwee ku ne xam ne dafa waaxu ba àgg fi mu taxaw moom tubaab bi jël casquette jël baaraam teg ko ci casquette gouverneur bi ko wax naan ko da ngay kàcc mudabbiru umuur xayyun laa yamuut wa antum insha allah wa amul xarib ni ko da ngay kàcc yaa ngi woote woon naan yaay yàlla te yàlla dafi sax dàkk te yow balaa yàgg dee ndax pour lu yàlla da ngay faatu tubaab bi nga xam ni li gën a métti tubaab bi mooy sëriñ bi mu ñëwee Ndar li mu njëkk a def mooy sànni gi mu sànni ak deram ci bureau gouverneur julli fa ñaar rakk bu ci nekk ñii ni 45 000 am ñi rakkam njëkk dafa tari Baqara rakkam ñaarem tari Aali Imraan te ku ne xam ne ni saar yooyu saar yi gudd la ci njàng alxuraan waaye la ci ëpp solo mooy sëriñ bi julli googu noonu julli foofu mooy yéeme mooy du waxtu farata waxtu naafila la lu baax ko def kon loolu daf ñuy tegtal ni sëriñ bi ginnaaw ak naafila moo ko jaral mu def ko foofu ci bureau ci kanamu tubaab bi kon waxtu farata du ko faat ku dul faat naafila waxtu farata taxul ñu wax te loolu naafila bu baax ko def la waxtu wa jot mu fekk mu baax ko faa def sëriñ bi faat ko fa wan ko ni man lu yàlla ñoruma ndax moo la wax naa uwahidullah wala ashrika shay'an bihi xëy si waaye si ngeen ba ma naan yàlla pour man da ngaa bokkan yàlla ak dara maanaam damay wéetal yàlla kuy man weddoon nga yàlla kon sëriñ bi jullee foofu tubaab bi xam ni kii moo nar a compliqué mbir yi ci la dajalee ñeneen sëriñ yi desoon ca yeneen fan ya ngir bëgg leen a signé loolu muy signé loolu ku signé boo weddee boo signé tubaab bi bëgg ñu bàyyi nga dem boo signé wul li tubaab bi bëgg ñu téye la mooy ci jardin de sabab ngay dégg ba am ñett jëkk ñëw signé la tubaab ba bañ tubaab bi dugal leen gaynde ga def ak ñoom mbir bi sëriñ bi ñëwee nag nekk numéro 4 signé la tubaab bi bëggul mooy ba ko tubaab bi waxee jox ko fooyu sëriñ tubaab li gën a yéem mooy dafa sànni fooyu tubaab bi yoroon jël fooyu boppam ndax alxuraan moo wax yaa ayyuhal lazina aamanu innamal mushrikuuna najasun mooy lépp lu bokkaale ko yàlla yor sobe la sëriñ tubaab nag bu mu ñëwee sànni fooyu tubaab bi jël fooyu boppam tubaab bi di ko signé mu bind ci raditu billahi rabban wal islami diinan nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te su ne fa qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad signé ko wallahu ala ma naqul wakil kon loolu day tegtal ni sëriñ bi fu mu mënti nekk yàlla la fay dundal mu jox ko tubaab bi ni ko waxuma lii sëriñ bi ni ko man lii laa wax tubaab bi ni ko waxuma lii sëriñ bi ni ko man lii laa wax ci la nekk ba keroog bi ko tubaab bi téye ci Ndar googu dafa téye ay fan yàgg loolu ñu mën caa jàngate ni ku ne xam ne tubaab lu mu mën tooñ sëriñ tubaab bu fekkoon ni dafa signé la gaañe signé tubaab bi kon da koy bàyyi mu dem kon lan moo waral ñee signalé tubaab bi bàyyi leen ñibbi sëriñ tubaab signalé ñu téye ko kon li tubaab bi doon bañ na sëriñ bi signé moo tax ñu téye ko waaye bu fekkee dafa signé la tubaab bu bëgg tubaab lu mu mën tooñ da ko fa téye ngir loolu mu signé waaye sëriñ bi nag li mu signé mooy li yàlla bëgg la signé li tubaab bi bañ la bañ ndax loolu moo waral ñu téye ko foofu Ndar téye ko fa ab diir di ko def façon méthode bu nekk nag ba ci jardin de ba ngay dégg mi ngi amoon foofu ci Ndar ñu téye ab diir wut ko boole ko gaynde goo xam dañ koo xabtal ci néeg ba nga xam ne bu jubee nit sax li mu njëkk a xalaat mooy nu mu ko faagaagale jël sëriñ bi dugal ko fa jël gaynde gi dugal ko fa nga xam ni keroog tubaab bi sëriñ bi ne tubaab bi xaw naa am mel lu ko neex ndax bi keroog bi tubaab bi sëriñ bi ñëwee bu ci bunti war a dugg sëriñ dafa taxaw tubaab bi jàpp ni sëriñ bi dafa ragal foofu mu nekk tax mu ñuy waddi lu nekk ñu dugg ci naan gis nañ suñu waa ji gis nañu ragal tey di jël seen ñool yooyu ak loolu ñu baaxoo jël di ko feete waaye boobu sëriñ bi nee na sama borom moo ma xamal ni yaag sëriñ rasulullah yéen a war a ànd dugg ci néeg bi samay teg may njëkk a dugg yonente bi ci néeg boobu tax ma taxawati waxaar nee na maag rasulullah ñoo ànd ba ci biir néeg boobu di jardin de sa
nee na wax fay taalifal ay xasida yu neex di ko fa tagg di ko fa way ba keroog leer gi nekk ci rasulullah ak ragal yàlla gi nekk sëriñ bi moo mujj dugg gaynde googu ba gaynde nga mel ni am xar keroog te xam ne gaynde ga bu ñu ko yóbbulee borom def leen da ngeen may fay ndax man gaynde laa jox ngeen jox moom xar li ko waral nag mooy Sëriñ Tuubaa daf ne ko xay suma taxaf ilaahatal axat yaxaf ka min xawfika hukulla ahad ma saarik nee na boo ragalee yàlla day tàggit lépp lu mu bind ba mu ragal loolu moo war a gaynde ga keroog xaw a mel ni am xar ndax tiitaangi googu nekk moom ragal yàlla gi nekk ci sëriñ bi moo dugg gaynde ga ba gaynde ga mel ni am xar ndax sëriñ Saaka noonu la ko nettalee keroog lañ ko génne foofa yóbbu ko fa neen mu fekk gaynde bóof fa ñu boole ko gaynde ga tëj booba keroog la gaynde ga mel ni xar bu gis borom ba ci tuuti ñu jàpp ko sàndarma buy xonte gaynde ga bu tàndarma ñoo fekk sëriñ bi julli te loolu ko wax fa kenam di molli mu xibaar ko kilifa Ndar Ndakaaru mer lay dafa boole mi rek waaru nee keroog mer na waaru na ndax li mu bëgg leen sëriñ bi dara sottiw ci foofu ci jardin d'essai nee na bi loolu amee nag ñu téewaat fi sëriñ bi ab diir bu tolloog weer ak nangam war koo génne Ndar war ko yóbbu Ndakaaru ngir waajal fa bëgg ko fa faagaagale waajal Ndakaaru néeg boo xam ne sëriñ képp tax ñu tabax ko muy ñaari guddi Dakar yooyu ngay dégg jële sëriñ bi Ndar war ko yóbbu Ndakaaru ci sëriñ bi booba dafa yendoo koor loolu ku ne xam na ko jële ko Ndar war ko yóbbu Ndakaaru duugu ci saxaar goo xam ne dañ koo yóbbu foo fañ ko dugal du pour ay nit dañ koo waajal ngir ay bagage kese teg ko sëriñ bi jël ci armée bi ñenn teg leen ni leen kii prisonnier la bu àgg suuf bu àggee suuf ngeen ko tiire ndax wati toog sëriñ bi woore Ndar ba Ndakaaru taxawee Ndar ba Ndakaaru ci wagon boo xam ne sax lañ cee dugal ay bagage la sëriñ bi taxawee foofu ba Ndakaaru waaye bi mu àggee Ndakaaru ci bi ñuy bëgg a julli timis nee na li mu njëkk a def li mu njëkk a xalaat def na ak a neexal ma am fu ma dogee sama koor gi ak a neexal it ma am fu ma jullee sama waxtu borom yi comme ni ko sëñ Mouhamed Lam ju daga indi nee na wa ataani shaabu nasraani yu nee na benn waxambaay tubaab moo ñëw ni ko Mbàkke néeg bi neex jaamu yàlla léegi néeg la boo xam ne koo waajal ngir sëriñ bi kese tax teg fa lépp lu war a lor nit def nañ fa ay rab def nañ fa ay xottibiteel def nañ fa lépp lu salte lu war a mën a gaañ nit lu war a mën a faagagal nit keroog def na ko ci néeg bi natt jëmmi sëriñ ba mu yem ci képp nga xam ne sëriñ bi képp taxañ def nga xam ne sëriñ Tuubaa ni mu tuutee ci zahir ba mu jëlee tànk njëkk bi teg ko ci bunt bi rab bi daa sax ba génn ci biti sëriñ Tuubaa yéexal wala indi tànk càmmoñ daal indi tànk càmmoñ bi tubaab bi ñu doxal ginnaaw la dugal sëriñ bi di ko bës ba keroog sëriñ bi di tàbbi ci biir néeg bi keroog muy tàggu tekki foofu dem mu am fa ñaari guddi yu tar yu métti yoo xam ne sëriñ Tuubaa day wax naan moo fàttali ko ñaari guddi Ndakaar fàttali ko bu ka joxe woon ndigal la dama bëgg lu fital jihaar xeexal ñoom waaye rasulullahi moom a tere izaka zalika wa bita wa zalika al amin wa thubuta baara bi jihaadi armaahi nafsi walakin sabba an maahi ndax guddi Ndakaar dafa métti woon lool dafa taran lool li sëriñ Tuubaa li tukki bi métti li muy yàgg-yàgg foofu rek ngay dégg ni moo fàttali ko fanaan ma ak ka joxe woon ndigal la dama bëgg lu fital jihaar ñoom ndax li ko waral mooy ñaari guddi yam fa nekk métti gu métti tar gu mu tar moom ñaari guddi Ndakaaru nga xam ne keroog ku ne ñu la bëgg koo dimbali waaye sëñ Moussa Ka neen sëñ Tuubaa bi mu nekkee ñaari guddi Ndakaaru li mu njëkk a xalaat loolu la bëgg mooy def ni ak a neexoon ma am fu ma jullee sama koor fu ma waxtu bu rëy waaye ak a neexoon ma dog sama koor ngir roy Rasulullaah waaye bi mu tàmbee ci néeg bi li mu njëkk a xalaat mooy fu mu mën a jullee ndax da ngay gis naan moo ko nee na keroog mënta julli ngir tartar ak i xat-xat ci néeg bi kon néeg ba sëñ bi jëm na faa julli mënta julli ngir tartar ak i xat-xat suñu borom yebal Seydina Jibril ni ko nee ko Ahmadu mi nag julli ma fay ko ci xelam ndax jéem na lu mu su mën ci julli waaye mënta jàpp ni ndax foofu mënu faa julli mu julli ci xelam mu fay ko nee na keroog jàng na fa Baqara ak Imraan nee na keroog saar Alxuraan yëpp a ñëw bu nekk bëgg koo dimbali mun leen ku la indi seen bopp ñu ko waaw mu leen kon dellu leen nee na keroog Jibril ñëw na fi Mikaayil ñëw na fi Asraayil ñëw na fi Israafil ñëw na fi ni ko loo bëgg waxal ma defal la ko tubaab bi sëriñ Tuubaa yi leen jéggal leen afawtu anil a'daa'i tural li wajhi man dafaaw li xayri sarmada las alfaaw nee na keroog la néeg bay tartar la métti ko fa génne mooy soxna Jaaratullaah maa Mariam bu su moo ñu jàpp ci wagg yi ñu ko Ahmadu génn liggéey ndax ñu dañ lay tardeel kat bi nga feeñee jamono maa ko fekke dangaa cigg jàkkaar sa borom ni ko dinaa la jaamu la ab jaam musa jaamu jàkkaar Rasulullah ni ko dinaa liggéey lu ab jaam musa liggéey kon génn liggéey yi kon néeg ba la muy tartar mu ñaari guddi Ndakaaru la muy métti soxna Jaara moo ci génne moo ñëw jàpp ci wagg yi ñaax ko di ko dolli daara ndax keroog gis na fa sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara foofu ci ñaari guddi Ndakaaru te xam tubaab bu yemal ak moom foofu képp teg na sëriñ coono yoo xam
kuñ ko tegeen ku Sëriñ Tuubaa nga faatu coono yooyu diggante jeewal ba Ndakaar rek kuñ fa tegeen ku Sëriñ Tuubaa coono yooyu nga faatu ndax loolu du lu nit mën a supporter du lu nit mën a supporter ci ay coono ci naqar waaye biñ ko jëlewaatee foofu ci Ndakaaru war koo wéyle war koo génne dëkk bi nag war koo génne réew mi kon fi ñu nekkoon ñëpp ñu ngi woon ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi ci diggante ci biir réew mi diggante jeewal ba Ndar diggante Ndar ba Ndakaaru biñ ko fa téye nag fan yooyu muy alxames ak àjjuma ca samedi ñu war koo génne réew mi ngir yóbbu ko ci réewi Gabon yi ci àll yi ci nga xam ne génn am réewam bu gisati mbokkam bu gisati taalibe bu gisati kenn ñu war koo génne ci samedi boobu ñu teg ko ci bato boobu nga xam ne ci lañ koo dugal war koo dóob nga xam ni sax histoire boo ko jàng sëriñ bi bis boobu da fekk ndox mi xaw a kawe lool tax ñu teg ko ci benn gaal bu ndaw ba àgg ca bato bu mag bañ ko war a yóbbu moom sëriñ mu toog caa dugg nga xam ne ci bato boobu noonu mu dugg Sëriñ Tuubaa ci la jëkk a dégg sa turu Gabon ci sëriñ mi ngi ko déggee ci bato boobu mu dugg ko jëkk a déggee kon Sëriñ Tuubaa day jàngalewaat ni yàlla rek ko ñor ndax ku ñuy génn sa dëkk génn sa njaboot say taal yu xamoo foo jëm Sëriñ Tuubaa li ko ñoroon mooy fu mu jëm xam na ni yàllaa fa nekk loolu rek ko ñor fu mu jëm xam na ni yàllaa fa nekk waaye turu Gabon mi ngay dégg Sëriñ Tuubaa mi ngi ko jëkk a déggee ci bato boobu keroog bu mu jugee dañ ko dugalee ci bato bi war ko yóbbu fële ca Gabon mu dem ba bato bi costé fi ñu wax Conakry te costé Conakry ci dafa benn sénégalais ab saalum ñëw ni ko damaa dégg ñu ni bi sàngam am na benn koo xam ne mi ngi war a jóge Sénégal benn sëriñ war a jóge Sénégal boo xam ne tubaab dañ ko war a jaarale ma war a ñëw moo tax ma fas yéene ñëw ngir ziyaare si ko ngir mu ñaanal ma kooku saalum boobu Sëriñ Tuubaa ci la ko nangule ziar bi di ko ñaax nag mi ngi ko cee xamal ca biir wax ci naan ko foo mënti nekk da nga xam ne yàlla rek yàlla foo mënti nekk da nga xam ne yàlla képp mooy buur boo xam ne jaamu ko dana jëriñ ab jaam ñàkk koo jaamu dana lor ab jaam foo mënti nekk da nga xam ne Muhammadu Rasulullahi mooy ndaw yàlla Sëriñ Tuubaa lii ci biir bato bi mu duggan tubaab bi war koo jéem koo sànq ci la Sëriñ Tuubaa doon ñaaxee benn saalum yoo xam ne ñu ngi ne ci biir bato boobu ci Conakry ngir doon ziar Sëriñ Tuubaa kon loolu day jàng Sëriñ Tuubaa fu mu mënti nekk loolu rek la fa nekk mooy yàlla nga xam ne sax ci barabu sax bind na fa ay xas di yéeme moom sëriñ bi ngir di wane ni yàlla rek kenn Muhammadu Rasulullah mooy ndaw yàlla wane ne loolu lislaam ñuru ko loolu alquran du téeréem moom sëriñ bi noonu la wéyale bato bi romb Conakry war a wéyale ab doxam moom sëriñ bi ba ci la moo dajeeg 21 septembre 1895 nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa julleem bu réew googu julleem gu mag googu nga xam ne ba tey àdduna du ko fàtte muy julli yàlla ci am ndox nga xam ne loolu Sëriñ Tuubaa képp lañ ko mas a dégg ba histoire de histoire ba diine dee diine ba lislaam de lislaam ba tey mosoo déggee ci nit ku julli yàlla ci kawam ndox ku du Sëriñ Tuubaa tey loolu yàlla moo ko jaral moom sëriñ bi nga xam ne loolu ko yàlla jaral mu julli ko ci am ndox bu fekkoon tey sax ci avion la sax day cëppeelu julli ndax moom yàllaa ko ñëw ndax moom moo wax ne masaktu bil kitaab za iqaam bi salawaati xams bi istiqaama julli yàlla moo koy def fu mu mënti fekk moo tax fa ko julli yàlla fekk fu mu mënti doon da koo julli wax naa la bi ko julli fekkee ci kaafu gaynde daf ko julli wax naa la bi ko julli fekkee ci ñaari guddi Dakar daf ko julli ba mu ko fekkee jeewal daf ko julli kon nag ba mu ko fekkee ci ndox mi da koo julli da ko waral mooy dafa signal yàlla ni ko fu ma julli mënti fekk dama ko julli man Sëriñ Tuubaa masaktu bil kitaab za iqaam bi salawaati xams bi istiqaama tax bi ko julli fekkee ci géej gi bi waxtu julli jotee moom nekk na ko sëñ Mawlaay ne ko sëñ moom dafa yebal Seydina Jibril ni ko nekk Ahmadu julli jot na kon loolu mooy dëgg li sëñ Musaa Ka di wax naan du wopp ba tax mu wàññi jaamu yàlla bu tiis ba mu tax mu farfarate boroomam du dégg noonu ba kàbbar te teewul lu taw aw lilu ci boroomam du tab jëba tiib du wuute masul di maamu du gabru bis du weeru julli boroomam du dégg noonu ba kàbbar te teewul lu taw ak lu lilu ak mooy boroomam du yeexal wenn wax mos la fay faat la koy wax raw na moom tax tamoon boroomam kon li koy wax waxtu julli raw na moom tax tamoon boroomam moo tax bi ko julli fekkee ci géej gi dafay su borom dafa yebal Seydina Jibril ni ko nekk Ahmadu julli jot na dama yoon sëriñ bi foofu bu ko neexoon bàyyi ba wàcc ndax day tukki musaafir la
waaye sëriñ bi xam ni fu mënti nekk yàllaa fa nekk tax na sëriñ bi jël ak deram sànn ci ndox mi wàcceb tànkam wàcceb kaamilam wàcceb kurusam fas yéene taxaw julli ci kawam ndox xam loolu adduna mosul koo bind te bu woon a julli sëriñ Tuubaa googu noonu ba tey doo gis jàkk di taxaw bu woon julleem googu buñ tala julli tàkkusaan timis ak gee ndax julleem googu moo sobee lépp bu ko faatan rek at bu tukki waaye sëriñ Tuubaa wàcc taxaw ci kawam ndox di julli ñeenti rakka ñu ko baaxoo julli dafa ay awraatam ba pare teew der gi moo gaal gi ñoo làng ndox fa saara jillu yasli li sayri safina ñoom ñaar ñoo làng di dox ba keroog sëriñ bi di julli li mu julli def awraat yi mu ko baaxoo def di jàng alxuraan di ko tajwid comme ni mu ko baaxoo def mel ni ku nekk diggante Tuuba ak Daaru Salaam julli fa ñeenti rakkaam yéegaat ci kaw gaalam wóoree ab doxam comme ni ko sëriñ Musaa Ka nettalee keroog la gaal gay daw ba wàllu tisbaar muy jàpp madame bu sew daal di fa jaar di teg taxaw fa kanam daal di koy laal baa ma fasaan tam laal am xaal bay masaa madame ba del si laal ko dekkoon tuuti mu tàkk far ko àll gaaye ba daree keroog ñoo ko boole sànn ci peex mi keroog la Bamba jàpp julli tisbaar gaaye ba daal di maam lii ko doy waar lu baax wees baax waaye Sëriñ Tuubaa moo wees baax nee na keroog julli googu def ci géej gi ngir sauver l'islam war a wéyal ab doxam di jaar ci réew yi fu nekk mu jaar moom sëriñ bi ñu koy génne ci réew yi tey ñu koy yóbbu ci île yi tey Gabon suba Mayomba Garambassa Libreville di ko baagantiloo ci réew yi ci île yi te île bu mu dem mooy gën a metti ba mu bàyyi île bu ñu ko yóbbu buñ ko fa tegee ci ay nat bañ koy yóbbuwaat mooy gën a metti moom sëriñ bi waaye li mu xam rek mooy fu mu nekk yàlla fa nekk looloo ko moom sëriñ bi biñ koy yóbboo ci île bu ñuy wax Bahru Mayomba ku rek gis ne fañ ko sànneel muy taatu mango boobu nga xam ne fañ ko bàyyi ay at amuñ ci moom yitte nawet day ñëw taw ci kaw ba mu jeex naaj bay ñëw woowalaat yére yi noonu la ko jàppe woon fa lay nekk nawet dafa nekk noor tubaab bi amuñ ci moom yitte fa lañ ko sànni nga xam ne benn tubaab moom mu jën alko benn ngunu boo xam fa lay denc ay téeréem xam moom bu daan taw li ko yitteel mooy na fexe ba téeréem yor bu tooy moom sëriñ bi téeréem yor bu tooy buy taw day sëgg muur téere yi ba téere du tooy di des moom amul ko yitte moom sëriñ bi xam ne fa la nekk ba xas dëgg jaar ma xib fa la ko yeesalaate ndax ku ne xam na ni naan bàyyaxtu fi baax taxta sujara wala baax mus bi xalifa jara taatu mangoog mu fa nekk di jaam yàlla di bind ay xës daam géej gi léeg-léeg mu gën di yàq am bindam tubaab bi di yàq am bindam moom sëriñ bi waaye sëriñ bi nekk sëriñ Musaa Ka ne bi mu bindee xas dëgg jaar ma xib ko sànni ci ndox mi ni ko suñu borom bu fekkee ni liggéey bi nangu ma xas dëgg ni ñëwaat ci man tabu raaf tabu benn araf sikk sëriñ Musaa Ka nee na benn capitaine ñu jox Musaa moo ko jël añ ko sëriñ Tuubaa bu ko xoolee amul dara lu ci sikk sëriñ nga xam ne liggéey bi nangu na kon foofu la natte boppam ci Mayomba googu natte fa boppam ci xas dëgg jaar bi nga xit te jotaan na ci téeréem muy Jaalibatu te benn araf faru ci benn yàqu ci kon loolu day teglaat baax a baax ne île boobu sëriñ bi yàgg na fa waaye teewul mustaxaal bi benn yoon noonu la nekk nag ci île di wër di koy yóbbu ci île ba ci île bi ñuy wax île de Bourki nga xam ne meng ña fa nekk dañuy lekk nag bi posé 290 kilos ci une heure de temps jël sëriñ Tuubaa sànni ko foofu bàyyi ko fa ak diir lu yàgg nga xam nañ ko soxlaa ñoom ñooy fëgg ba fekk rek xam ne sëriñ bi def mu jël yóbbu moom île de Bourki yóbbu nañ ko fa lu yàgg moom sëriñ bi waaye taxul weddul yàlla nga xam sëriñ bi daan nañ ko def ay natt yu nekk ci tubaab bi xalaat natt boo xalaat rek ak lu mënti mel sëriñ bi daan na ko dund natt boo xalaat sëriñ bi daan na ko dund natt daana ko tàmbal ci ay teen daana ko booleeg ay nag mooy nag woowu ci Ndakaaru nga boole lan muy bikro mel bakkali ahli taira fi jawi xataa tor fako teyaar waxamaa nag woowu ñu jëleen teg ko ci kanamam ngir bëgg mu faagagal sëriñ bi ba fi naaji bi ñëw fàddu ko ba nag woowu naaw ba gën a kawe luy naaw loolu yëpp ay natt la yoo xam sëriñ bi dañ na ko foofu ci tubaab bi xam natt boo mënti xalaat lu war a mën a rëy nit ba ci ay fuur sëriñ Tuubaa dana ko tàmbal ci Gabon tàbb na ko ci fuur mooy boobu ñu tàbbaloon saa móor yi waaye sëriñ ne li ko xamal ne ci fuur la tàbb mooy li muy bind bi teela boobu looloo ko xamal ci fuur lañ ko dugal ndeket moom sëriñ bi kon loolu day tegtal ne sëriñ bi natt boo xalaat am na ko ba ci tubaab bi sonnee ci moom nag def ko lu nekk mën ñu koo rey lan ko def bi gën a dee mooy ñu dóor ko ay bal mu faatu ki leen dajale nag seen arme ba dem tànn ci fukk ak ñett ñu dàq tiire mooy li sëriñ Tuubaa di wax naan wahabali wahab fi salasa maa yuxrilu asata wa salasa mooy tubaab bi dem dajale fukki officier ak ñett ñu dàq tiire ñu leen bis sàngam nañ daje àllu Gabon buñ demee ñu tiire ko ay bal mu faatu biñ ñëwee bis boobu ñu jotee ñu jël sëriñ bi yóbbu ko ci àllu Gabon tak ko ci garab ñoom ñu tiim ko
takk ko ci ñoom itam ñu tiim sëriñ bi fas yéene ko tiré ñu ne bu ñu nee 1 2 3 4 nag kenn ku nekk tiré ngir sëriñ bi faatu bi ñu waxee 1 2 3 4 kenn ku nekk nga tiré bal ba nga dóor ci sa dënn la dal nga daanoo jaaxanaay wax sëriñ Tuubaa nee na tabaaraka rabbu li xadal xaaji wax dëgg faqiiran xariban xam nga loo ba afal ay keroog il boobu lay métti suñu borom képp moo ma ca dimbali moo ma dimbali ci il boobu bi sëriñ bi ko tiré bal yooyu nag ba ñoom ñëpp ñu daanu rasulullah nag moo ñëw di ko tekki ay jénga moom Serigne Touba di ko tekkil naan ko fakak taxab si la Serigne Touba wax moo ma tekkil jéng yi di ko tekkil tàmbale ci bopp bi di ko tekkil naan ko Ahmadou Bamba gërëm naa la Ahmadou Bamba sant naa la Ahmadou Bamba sigg nga di ko sant di ko tekkil ba àgg ba mu àggal ni ko may naa la toll ni xabu garab ci ëw yi Serigne Touba ni ko bëgg naa la ko ñu ko may naa la toll fépp suuf ci ëw yi Serigne Touba ni ko bëgg naa la ko ñu ko may naa la toll ni niiri asamaan Serigne Touba ni ko bëgg naa la ko mu ne ko kon ginnaaw damay jeexal man yonent bi kaam yóbbu la ci yàlla bi jeexal wala maa xam ne ko ngeen fat wa maa indallahi baax kon loolu mooy wane Sëriñ Tuubaa dafa bëri le ndax yonent bi ñu am lépp ku may ba jeexal ba tëlee ci may la kon kooku la nga yor kenn xamul doon mu jàpp ci loxoom yóbbu ko ci yàlla dalla ni yàllaahu ala xayri wara wa xaadiri xayri wara di si wara mooy rasulullah moo jàpp sama loxo ba ci suñu borom ñu ko fayal ma ko Ahmadu nee na mu ñëwee su borom ni ko loolu bu mu ko njëkk daggal xel mam raw mboolem xel masa njot dagg rasulullah te loolu ku ne gis na ko mooy tagg rasulullah Sëriñ Tuubaa ci man tagg rasulullah moo ci bind 7 tonnes 500 ci liñ xam te bokkoo li ñu xamul tagg rasulullah moo ci raw moo ci man ndax xasidati faaxat xasaayid bi kiraam way taxul abadan xayral maraam lim bind moom kawane mboolem ko daan bind ci lu baax ñaare ba mun ko loo bëgg mun ko damaa bëgg fa ma jëm muy Sénégal gis ma fu ne tegg sama réew sama tànk képp fa gëm rasulullah nga tax table ko moom suñu borom ñu ko loolu réy na ko loolu laa bëgg moo ijaxar rujuu'i ilaa qawmi sa'adanaa wala teg fi naa yow ma jame xartu ñu laa naan mooy fexe texeelal bépp koo xam ni mi ngi dëkk foofu mu jugee nga def ko mu mucc ci mbëggum sawar ne suñu borom ni ko loo bëgg mu ne ko damaa bëgg fa ma jugee képp ku fay yeewoo te gëm rasulullah nga texal moo ijaar rujuu'i ilaa qawmi sa'adanaa wala teg fi naa yow ma jame xartu ñu laa naan kon loolu day tegtal ni Sëriñ Tuubaa ñëpp ko war a sant ndax xoolal jëf ju rëy jooju mu jëf Sëriñ Tuubaa bu ko neexoon ay taalibeem lay ñaanal bu ko neexal ay mbokkam lay ñaan bu ko neexal ak njabootam lay ñaan waaye ji def ko ni ij'al rujuu'i ilaa qawmi sa'adanaa wal takfinaa yawma jam'il xalq mooy képp kuy mi def na nga ko texaal kon loolu war naa tax jullit yëpp am njukkal di sant Serigne Touba ci loolu ndax ba muy bind xas bi Matlabul Shifaa yi comme noonu la woon moom Serigne day bind takk bu dëgër yóbbu ko suñu borom ni ko yaadal mu jiji wal baqaaya wal qidam yaadal mu xaalifatu xusni xidam suñu borom ni ko indi ma xool li nga bind ba xam àdduna am na ci wàll ñu xool bu ci gis benn àdduna bu bindaatee takk indi ko suñu borom xool di ko naa xool ba xam bakkan am na ci wàll bu xool lu ko ci gis di ko def ba mu yàgg mu ne ko loo bëgg nag Sëriñ Tuubaa nekk avocat jullit ñëpp taxaw ni ko li ma bëgg lenn la mooy bu neew yow xiyaam ca mbugal mu tar ma ca mbugal mu metti ma damaa bëgg képp ku gëm rasulullahi wa najjihim wa aafihim wal tufihim wala tuwaaxizhum bi kusri zanbihim fa innahum wa in asawka ya ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanu la taqdir ala balaika janfat yasaru qulubuhum laysa tamit awada ila siwaka haahuna laa xadaa mooy bu mu fa demee na nga leen muccal lépp luy mbugal na nga leen jéggal waaye na nga leen ñeewante bu leen di topp ngir seen bëri bàkkaar yi ni ko ñoom buñ la mooyee dan naa juum waaye xam nañ yow képp yaay yàlla ni ko ñoom bëgg nañ laa jaamu waaye seen xol ya bëgg na laa jaamu waaye seen cër yi moo attunu jaam bu leen teg ko sëriñ bi loolu la ñu layal ñun xeetu rasulullah ci suñu digg ak suñu borom ci liggéeyam bu rëy boobu liggéeyam bu metti boobu liggéeyam bu tar boobu nga xam ni lawlaa nafa waraa maa bit fi dunya layatan waaxida bu ñu war a dëgg a jëriñ bindee fi lu ko jëral fanaan ci àdduna moom Sëriñ Tuubaa gis ko kon di sëñ Maguette wax naan ñu du woon ak demam ji wolof nasaraan te kon gillaay ñëpp ñi raan moom lu ko gën a wër amul mooy bu du woon ak demu Sëriñ Tuubaa lu ñuy mën a teree dee tàbbi sawara gis mu loolu moom kenn xam na ku ne xam na ni bu du woon demam ji lu ñu mën a teree dee tàbbi sawara amul moom sëriñ bi muy métti yi mu dund ak coono nekk ci tubaab bi ci at yooyu yëpp tey tubaab bi di ko yóbbu fee suba mu koy yóbbu ci ili ci kilifa gu toll ni sëriñ bi tey mu koy def ay déplacement ba sëriñ bi mujj am ci tubaab bi lu tolloog fanweeri at ak ñaar am na ko ci loxo tubaab bi moom sëriñ bi nga xam ne bi mu nekkee ci yoonu njëkk wi ci yoonu géej gi ba 11 novembre 1902 bi sëriñ bi jugee ci tubaab bi ñibbi si fii ci Sénégal ci 11 novembre 1902 ñëw fii ci waaxum saa si fii ci port mag ñi di ko teertu mag ñi di tàqamte gu bata bi dugg ngir yàkkamtee gi sëriñ bi muy 11 novembre ndax toog na lu yàgg gis ñu ko ñu bëri jàppoon ni tubaab bi faagaagal na ñi naan ndax est-ce que tubaab bi liggéey wuñ sëriñ bi indi ko ñaa est-ce que tubaab bi buy est-ce que ñu naan est-ce que sëriñ bi buy ñëw dana àndaale bakkan
ñi naan ndax lam daan wax sax dina ko wax ba tey mooy yàlla yàlla ñi naan ndax lam daan wax dina ko dëggal ba tey waaye sëriñ bi ñëwee ku ne xam na ni nekk ci bata lu yàgg ci 11 novembre 1902 waaye dina toog ak diir benn tubaab moo wàcc waaxu ñu ni ko Cheikh Anta uwe Cheikh Anta ñu ko mu ngi kaay wuyu Cheikh Anta bi àddem mi ngi raam di daw daanu ci escalier ngir yàkkante gi sëriñ bi mu àggee sëriñ Tuubaa ni ko Cheikh léegi ma way liggéey naa wu ñëw ni ko Cheikh namoon naa la Cheikh Anta moom mënta wax ndax mi ngi tur xéewal ndax nam sëriñ yàkkat ko gis mu ni ko Cheikh seen waajaa ngi dem naa bu ñëw ni ko Cheikh mu ni ko Mbàkke mu ni ko yàlla bëgg na Muhammadu Rasulullahi bëgg na Cheikh di ngeen bëgg yàlla bëgg na Muhammadu Rasulullahi bëgg na ni ko di ngeen bëgg ni ko li des ci ak àdduna lu waaye amal xamal ni borom loxo pour bii moo la ko muy Ahmadou Bamba kon sëriñ bi leeral na ni moom moo yor mbir yi ci foofu ci 11 novembre 1902 moo tax lu waaye di wuti nekkatul Makka nekkul Madina ndax ahlul Madina ma ahlul Hijaaz bi laa nukkurin ataw li suqiyaa bi faydikal jaari kama ataat unaas Shaam ma unaas Misra wa kullu baax abdaari bi daal ilman bi annaka yaa shamsu hudaa zakar ne ko la gaa yi wuti yëpp mi ngi ci say loxo yow Sëriñ Tuubaa sëñ Ba Jaxate ne ko la deefi wuti yëpp ngi nii ñu denc fi yow la deefi wut nekkatul Makka ki faasa ci xaay fu as njëriñ ma sa nekk ak barke jóg na fa tey ay xoota de sëpp yow ñu Bamba yaari nga ñaan lu mënti xew ñoo ngi lay yaakaar ak ay bëgg sarax nu làqanu yaa gën indi jaay gën i baay yaa gën julli gu baax gën fokk da tasat yow Bamba yaa gën julleeg ajak dem jàkka Mbàkke yaay suñu waay kon loolu daf ko leeral ci 11 novembre boobu mu ñëwee moom sëriñ bi nga xam bi mu ñëwee ba tubaab bi indiwaat ko ci réew mi bàyyi ko doo ko def résidence surveillée ci 11 novembre boobu nga xam ne amaatu mat juróomi weer sax ci réew mi wala juróom-ñaar tubaab bi jëlaat ko yóbbu ko ci naar yi ci tukki bay daaw muy xëy batu saani ci naar yi di ko yóbbu ci naar yi ngir gëm ni nit ku ñuul bu nekkee ci ay naar day ñàkk gëm boppam ba day am ak complexe ngir wane li mu war a doon tax mu yóbbu ko ci naar yi mu la defaat ay kilifa yu bëri ku ci mel ne Cheikh Sidiya Baba ak ñeneen ak ñeneen moom sëriñ bi ci tukkeem boobu ñu koy yóbbu Sarsara ay xumaat ci dëkki naar di ko fa téye di ko fa yóbbu ba ba keroog ñu koy indiwaatee moom sëriñ bi ci réew mi di ko def résidence surveillée di ko indi ci Thiène Jolof moom sëriñ bi résidence surveillée ba bañ ko indee ci dëkkam bu sell boobu Njaaréem bàyyi ko foofu jàppoon ni foofu lay gën a tumurankee jàppoon ni foofu la amee li ñu bëgg ci moom sëriñ foofu la nekk ca Njaaréem nekk foofu ci di fa àggale ak liggéey di fa dimbalee jaam foofu Njaaréem daan fa defare ku nekk daan fa yare ku nekk daan fa xamle ku nekk daan fa jàngale daan fa recevoir mag mu nekk ñu fay bàyyi ko di fa ñëw di ko fa fekk si mag ñi tamit taalibe di bàyyi seen dëkk ñëw di tuxu foofu ci moom ndax loolu mooy li tubaab bi loolu la bañoon waaye sëriñ bi yàlla ak fu mu nekk mbooloo ma faaw dañ fay nekk waaye suñu sëriñ fu mu sañ taalibe dem di fa nekk foofu la nekk ci Njaaréem nekk fa ay at yu yàgg ba jumaam jëkk jooju muy jumaa Njaaréem ñu tabax ko mu jullee ca ak ay ndigal yi nga xam joxe na ko ngir fu jigéen ñu taxawal ko jumaa biir jumaay Tuubaa ak leneen ak leneen yoo xam ne ay naan la moom sëriñ bi mu bëgg ñu defal ko te yooyu yëpp ñu ngi ko naale woon ci dëkk bu sell ba muy Njaaréem ginnaaw ba nga ko defee résidence surveillée mu nekk fa ay at ba ba keroog ñu koy noppee gis xam ne Njaaréem googu ci la wootee bisam bu mag bii ñuy fàttaliku muy bisub 18 safar ndax mi woowee sëñ Modou Paxa woo sëñ Balla Fall ni ko su ma maa jox bis bu ma koy sant te bis boobu bis bu ñëwatee képp koo xam ne sama mbégte sa mbég da nga ma sant li yàlla képp koo xam ne sama mbégte sa mbég da nga ma sant nga xam ne loolu li ci murid war a jëkk a jàngat mooy képp koo xam ne sama mbégte sa mbég ndax murid moom ak dundam gépp li muy sàkk mooy mbégte sëriñ te sëñ ne moo wax ne képp koo xam ne sama mbégte sa mbég nang ma ci sant li yàlla léegi bis boobu màgg nañ suñu borom màgg koo xam ne bu ñu dem ba àjjana ba guddeeg bëccëg amatul ba ñëpp nekk àjjana sax fa màggal 18 safar bu ñëwee àjjana dina soppeeku baadaan ak taar ba ñëpp laaj li xew ñu ne xanaa bisu Sëriñ Tuubaa moo ñëw kon àjjana sax dañ fay màggal Sëriñ Tuubaa kon loolu dafa leeral ni màggal kon ñëwul seen ñëwul àdduna kese ba àjjana dañ fay màggal Sëriñ Tuubaa àjjana kon loolu bu ñu sëriñ bi woowee ngir ñu santale ko ci yàlla woo ñu ngir ñu fekk si ko ci sant gi nga xam ni bi ñu ko wootee kenn ka daan ko def fa nga nekk ba Cheikh Mouhamadou Fadal woote ko ngir ñu màggalal ko fii ci dëkk bi ndax ku ne xam ne yéene sëriñ mooy moo doon màggale ko Touba bu ñu ko wootee àdduna yëpp di bàyyi ko fu nekk di ko wuy si nga xam ne loolu war na bu ñëwee ñun murid yi ñu tekki suñu bakkan fexe ba lépp luñ am ñu def ko lépp luñ mën ñu def ko di ko sante di ko santale boroomam di ko santale boroomam di ko sant moom suñu dim bopp ndax dafa woote ngir ñu santale ko boroomam waaye ñun dañoo am cëru sant ko suñu sant bopp ndax lim ñu defal moo ñu ko suñu bopp moom sëriñ bi ndax sant sëriñ Touba ñun daf ñoo war lim ñu waree mooy lii ñu defal moo ñu ko suñu bopp
moo tax ta ku nekk xam na ne jàngkat xam nañ ne suñu borom wax na ci xarit kursi man lam yashkuri naas laa yashkurillah ku sant nit doo sant yàlla ki yàlla jaala ci ay xéwal boo ko sant doo mën a sant yàlla tax ñun suñu mbir ci Sëñ Tuubaa la ko yàlla jaara moo tax kon dañuy sax ci di ko sant bu baax a baax te xam ne sant boobu bu ñu ko defee ci suñu borom nañ ko roy ndax suñu borom moo jëkk sax di sant Sëriñ Tuubaa man lam yakun anni yarda fal karim radiya anni riddan lay sëriñ Tuubaa nee na ku ma sant du ma wàññi dara ndax seen borom sant na sant boo xam ne sax ba dàkk seen borom waxaat ni xaajin yel baax yi xamaani chakra wa inda jundihi falaahi zakara ni suñu borom day na soldat naa leen sant leen sama waay ndax ku ma gërëm chakartu rabbi wa rabbi chakartu kuliyati wa inda jundihi chakartu chakarani zul aradi sama wa falaahi bi ittihaadi sama nee na suñu borom dajal na soldat naa leen sant leen sama waay ndax ku ma gërëm nee na rasulullah noonu la ko defee ndax bu ëllëgee mooy taxaw kanam yonente bi leen xamal sama jiitu ak sama raw leen xamal sama texe ak sama tedd ko ñu ko defee te moom rasulullah ay saxaabaam defal nañ ko ndax radiya anillah wal muxtaar wa ahlu badri wa hum ussaar maanaam yàlla sant na ko yonent bi sant na ko wa ahlu badri ko sant mais tamit ñi nga xam ne ñooy xulafaa al arbaa mooy radiya anil xulafaa al arbaa fasuridal muqarrabin al arbaa mais ñun ñëpp koy sant mooy xulafaa al arbaa nee na bu ñooñu jàllee tamit ñi sas tariqa ci réew mi ñu ngi sas tariqa xaadir radiya anni sibtuhul jeylaani alayhi diwaan si alaani ñu ne Abdul Xaadir Jilaani daf koy sant nee na bu wax jàlle Abu Saadil Xasan da koy sant radiya anni sibtuhu Abu Xasan alayhi diwaan ñu xalilu Xasan nee na Cheikh Ahmad Tidiane Sërif mi nga xam mooy sas tariqa Tidiane daf koy sant radiya anni sibtuhu Tijaani alayhi diwaan mu ngi di jaani kon ñëpp ànd sant sëriñ bi ndax xéewal yooyu kon ñun ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem mu defar ñu def ñun li nekk ñun kon ñoo war a sax ci di ko sant ndax mag ñi loolu la ñu raay woon sant Sëriñ Tuubaa ndax am na mag moo xam dafa toog mu yàgg xalam na ci sant Sëriñ Tuubaa fekk mi kanam Sëriñ Tuubaa mu ñëw ni ko Mbàkke lu ma am yow lu ma jël ko sant mu si yëf fekk mu sol mbubb ko xëcc mu ko teeg mu ko ba ci mbubb mi yaay borom Sëriñ Tuubaa ni ko da ngaa gor rek waaye pour yow lan am man kon lu waaye am ak fu mu mënti nekk ak foo ko mu nga yëg ko ak nga ñàkk koy xamal ni sëriñ bi foo ko xamee ak boo xamul ci Sëriñ Tuubaa la nga moo ko yor kon ñu sax baax ci sant sëriñ bi di ko sant le borom ci bisu màgg yi bisu tedd bi nga xam moom la ñu génn te ñaan su borom may ñu yàgg koo teewe yàgg koo fekke te su borom may ñu koy jekku at mu nekk muy di safar ñu yàgg koo teewe yàgg koo sant le boromam te at mu nekk ñu ci am ngërëmam di ci am lépp loo xam ne seen digal na ko ñu nga ci am kon ñu ngi wàcc foofu kàddu gi di ziare ñëpp di ziare mboolem koo xam ne ñuy teewlu di ñaan su borom may ñu yàgg a fekkee at yi ñëw ci màggal gi te at mu nekk ñu jekk ko ba ñu sëriñ bëgg ñu defe ko nii ñu nga xam loolu rek mooy yitte murit yi muy màggal kon ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp di ziare baax mboolem ñi nga xam ne ñu teew fu ñu mënti nekk ci biir réew ak ci biti réew ñu ngi ziare baax te leen jaajëfal di wax ñu ngi koy wàccee fa ba jëmmi jamono incha allah ñu gën cee yaatal baax a baax kon in uriidu illal islaaha mastata'tu wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu